bismillahirrahmanirrahim sa mbokk internet yi maa ngi leen di nuyu ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay waa waañu mam ñoo ñëwaat ak yéen tey ak sunu dibi au four la ñuy def dibi au four bi léegi bii la ñuy jël ndawal bi la ñuy jël rek mariner ko li sunu poivron vert sunu poivron jaune ak laaj bi cédano oignon vert ak tuuti persil chinois bi moom lañ jël nokkos ko ba mu saf mariner ko rek sànni ci four bi waaw ndawal yàpp xar la bu ndaw añoo bu ndaw mu ngi nii moom la ñuy fas yéene ñëw tey présenté leen ko ok ay ca boog ñoo ñëwaat sunu kii léegi sunu mariner baa ni liñ dëbboo nañ ni poivron ak kii def naa ci huile d'olive ni dañ ko ci four bi la jëm ci sànni poobar waaw def ci tuuti curcuma pour couleur bi rafet ok sànni ci xorom tuuti rek daal di def suñu saf-safal nag suñu épice ba mu saf def ci aceto tuuti pour couleur bi tuuti rek léegi ñu mélange yëpp nag daal di ñëw mariner ko nag def suñu año rek au four waaw ñu ngi ni mariner nañ ko ba lépp ci léegi dañ koy def ci plateau bi def ko ci plateau fas yéene koo def nag ci four bi ok año la yàpp xar la yomb naa ñoroo rek au four ay ca boobu mu ngi noonu léegi nag tàggate nañ suñu ndawal dëbb nañ suñu mariner nañ ko ba mu saf sàpp waaw def nañ ci curcuma def ci poivre def ci poivron def ci laaj def ci oignon vert ak tuuti persil chinois ak cédano bi waaw ay ca boog mu ngi noonu suñu ndawal a ngi nii mariner nañ ko def nañ ci cédano def ci sunu épice def ci huile d'olive def ci poobar def ci balsamo bi tuuti waaw léegi nag mariner nañ ko ba mu saf léegi fas yéene koo dugal ci four bi def ko 250 gradi waaw lii daal lañ ko fas yéene def naajal leen seen ndogu ba mu teree bi gis ngeen ko noonu waaw rampo léegi ñu ñëwaat incha allah waaw mu ngi noonu dañuy ëlbati ndawal bi léegi côté bee commencé naa xonk léegi damay ëlbati fii ëlbati sinon fee day kii ok ëlbati nañ ko léegi dañ koy bàyyiwaat ci kanam gën a ñor incha allah ay ca boog suñu ndawal xonk na léegi ñu def ci soble bi ba mu lax tuuti waaw dibi oo léegi rek ñu ñëwaat waaw waa kay waa waañu mami kon nag mu ngi noonu seen dibi ñor na xonk na cur waaw doore na soble bi lax na comme ni ma ko bëggee parce que bëgguma mu ñor xom ngi nañ na ñëw léegi yakkal leen ko nag seen dibi au four bu leen fàtte nag di abonné di partager di aimer suñu page ok ñu ngi ñëwaat ak yéen léegi ak seen plat waa kay waa waañu mami ñun ñoo ñëwaat ak yéen nii seen dibi au four waaw ndawal baa ngi nii macha allah ñëw na seen salade a ngi nii ak crudité bi am na avocat am na tomate farce am na poivron vert jaune rouge waaw seen soble ngi noonu waaw ngi noonu dégusté leen ba mu neex leen maa ngi leen ko yakkal nag yéen ñëpp waaw seen dibi au four a ngi noonu waaw bu leen fàtte nag di abonné di partager di aimer sunu chaîne YouTube waa waañu mami ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax kontaan nañ ci yéen bu baax tamit merci